sëriñ bi doon sëkk tey ak ëllëg kon nag nañ ko fas yéene liggéey أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñu ngi nuyu mbokk jullit yi mbokk yi teewlu jotaay bi yépp di leen jox seen wàccuwaay te di leen ñaanal yërmande yàlla ju matale ji. ginnaaw bu ñu leen nuyoo nag ñu dellusiwaat ci sunu jotaay yu yóbbalu ndaw ñi muy jotaay yoo xamle ak fàttali ci téere bii ñuy wax tasawwadu sixaar. mel ni sunu bunt bi mujj jàngale woon nañu lan mooy sangu farata ak sangu farata ci boppam nan lañ koy defee. kon nag tey jii ñi ngi tàmbalee ci bayit bi sëriñ bi di wax ne walay sa yadri mu wax ne walay sa yadri déet muy xam min jamihi zaaka ci mboolem loolee faridatan farata aw sunnatan wala sunna hunaaka foofe fa innahu naka moom adasuhu tojam wa xad baxiyaa des na mislal janabati comme janaba alayhi ca moom fadriyaa xamal wa batalat yàqu na salaatuhu julleem ga laa tuqbalu deefu ko nangu bal li fi nekk nag woo moom yafaal dana def fi jamihi ci mboolem loolee isman bàkkaar aasin muy aji moy li rabbihi ñeel boroom wali rasuli ak yonente bi alayhi yàlla na nekk ci yonente bi xayru salawaatil ili gën jaa dolli xewali kilifa ga. mu nekkat kon waxoon na la nit ñi sangoo faare ba mu jeex waxoon na ni ñuy jàppoo mu wax la ne la ki nga xam te ni dafa sangu farata ba pare wala mu jàpp ba pare te loolu mu def nag xamul lan moo ci farata ak lan moo ci sunna xamul ci dara lu def ko def rek ni mu gisee nit ñi di ko defee wala nam ko jàngee. mu nekkat kooku na xam ne kon loolee mu doon dindi bu dee toj ma wala bu dee jàpp la ndax wala bu dee julli ga yooyu yëpp na xam ne kon dara du ca baax moo xam da doon jàpp wala mu doon julli wala mu doon sangu farata du ca jëlee dara lu dul sax bàkkaar jëlewu ca dara lu dul mooy yàlla ak yonente bi tedd bi sallallahu alayhi wa sallam ndax loolu muy def ñàkk a xam lan mooy farata ak lan mooy sunna. mu ne nag haza lii kalaamu li imaamil xawfi waxi imaamul xawfi la xadintama askanoona wa fiihi nekk na ci moom kullu xawfin bépp aji ragal yàlla. mu nekkat wax joojee mu wax nii daal ne képp ku jàpp wala nga julli wala nga sangu farata xamoo lan moo ci farata ak lan moo ci sunna loolu nga def lépp baaxut. nee na wax joojee waxi imaamum xawfi la moo tax mu ne hëzal kalaamu ji la wax xadintama askanoona li imaamil xawfi ñeel imaam xawfi wa fii te nekk na ci moom imaam xawfi kullu xawfin bépp aji ragal yàlla rek mi ngi ci imaam xawfi moom ku ragal yàlla la koo xam te ni lépp lu mu wax rek lu wér la. waxaala wax na ne inna kulla say innaka bépp mbir yaqaxu goog tàbbi na mooy goog xew na rek min za ci lii mina tooxaati tukkee ci ak jaamu yàlla lay sa yan faxu déet muy jariñ kal xajji ni ki xaj wal jihaadi ak jihaad wa siyaami ak koor
wa xayriha ak yu mel ni yooyee kal basli ni ki joxe wala itxaami ak leele aw ñam. mu ne kat yemut foofu moom imaam xaw fi sax dafa wax ne bépp jëf bu nit di jëf ci wàllu jaamu yàlla te ba mu koy jëf xamul lan mooy faata lan mooy sunna xamul ci dara lu daf koy jëf noonu rek moo xam aj ji màkk la moo xam jihaat la moo xam weeru koor la mu woor ko wala yu mel ni yooyu yëpp daal lépp lu mu ci def lu mel ni joxe aw ñam wala joxe lu mel ni asaka te xamut lan moo ci farata lan moo ci sunna lu daf koy def noonu rek na xam ne loolee mu def dara la ci suñ boom nanguwut kon loolee day yàqu. mu ne wa baax du ñenn ña xaala wax na inna man ka nga xam ne xadix tasal sangu na aw xatta wadda a wala mu jàpp bilaa nax sin ci dul wàññi asal bokk am kama zakarana ne ko ñu ko tuddee wa nawaata mu yéene fil xusli ci càngaay la aw fil wudu i wala njàpp la annahu naka moom mee zoo fixlin boroomu jëf la maa la nga xam ne farada farataal na ko allahu yàlla fa saaka te loolee mu def alfixlu jëfam ya sax wér na wa annahu naka moom yu ji si u dara ko day alal asax ca wax ji gën a wér. mu ne kat ginnaaw bi imaam xaw fi waxee loolee daal ne lépp lu nit def rek jaamu yàlla te xamul lan mooy ci farata ak lan mooy ci sunna loolee mu def baaxut. am na ñenn ñu wax daal ne nit ki daal bu ñëwee sangu nañ ko waxee te mu yéene wala mu jàpp nañ ko waxee te mu yéene wala bépp jaamu yàlla bu muy def rek yéene na ci jiital yéene def ko nañ waxee donte xamut lan moo ci farata ak lan moo ci sunna lu dul daf koo def rek maanaam niñ ko waxee. bu dee jàpp dafa ñëw rek dafa ñëw yéene raxas ay loxom galax ndiko sarax ndiko fiiru daal di yéene ndax foofu lañ war a yéene raxas kanamam toppalante ko noonu ba jàpp li pare wala bu dee sangu faata mu toppalante ko noonu ba sangu faata la pare wala bu dee julli mu defee ko noonu ba julli ga pare wala bépp xeetu jaamu yàlla bu mën di doon ñoom ñii dañoo wax ne bu ko nit ki defee noonu ba mu jeex rek na xam ne loolee mu def na la ko yàlla sant te jëfam joojee jëf ju baax lay doon bu dee sangu la bu dee woor la bu dee aj màkka la bu dee jàpp la lépp jëf ju baax la ndax def na ko nañ ko waxee donte xamut lan moo ci farata xamut lan moo ci sunna jëfam joojee jëf ju yiw la te dana ko doy ci wax ja gën a siiw waaw wax ja gën a wér jëfam joojee jëf ju baax la kon nit ki na fexe xam ni muy jëfee rek te di ko jëfee. mu ne suma salaat topp julleem nga saxiixatun lu wér la kon mi ngi noonu isa nawaaneem yéene la adaa fardi joxe farata ya rabbihi boroomam isa boobee walay sa za ismin te déet muy boroom mooy wala asyan déet muy boroom bàkkaar wala asyanin ju caagee na mooy li xadamil baxsi ngir ñàkk gëstoom nga maal itxaani ànd ak xarañte. mu ne kat julli gam na doon wax naan baaxut bu defee julli nañ ko waxee rek te ànd ak yéene joxe farata ya bu jullee ba pare julleem googee baax na te kooku nekkut kuy may yàlla nekkut kuy am bàkkaar ngir ñàkk gëstu googu mu ñàkk gëstu lan mooy faratay julli wala lan mooy sunnaay julli wala lan mooy faratay jàpp wala sunnaam loolee du tax mu am ci bàkkaar sagam jëf na ko nam waree rek jëf na ko nañ toppalee rek te ànd ak yéene kon bu boobaa jëfam joojee donte xamul lan moo ciy farata ak lan moo ci sunna kon jëf looyee jëf ju baax la. kon loolu mooy sunu bind tey ñi ngi wàcce foofu suñuy kàddu incha allah rabbi bii di ñëw ñu leeral nag waxi imaamu xaw fi joojee lan moo taxoon mu wax ko ndax ba mu koy wax daf ko waxoon ngir lan moo tax mu wax ko kon bii di ñëw dinañ ko leeral ndax ñoom ñaar ñi ñëpp li ñu wax benn wax la ñoo bokk fuñ jëm wuute wuñ waaye nag imaamu xawf mi li mu wax dafa am lu tax mu wax ko loolu nag suñu bindi bii di ñëw incha allah rabbi dinañ ko leeral suñ kémtalaay kàttan
kon ñi ngi wàcc kàddu yi nuyu mbokk jullit yëpp mbokki taaliba yi teewlu jotaay bi yëpp ñu leen di ñaanal mujj gu rafet xewal yu bari te barkeel sutura tey ak ëllëg ci barkeel Sëriñ Tuubaa ñi ngi jéggalu lépp lu fi dëng nañ xam ne ci suñ jëmuy xeeb yi la lu fi jub ci suñ borom la ñu sante ko yàlla in uridu illa al islaaha mastataxtu ma tawfiqiya illa billah wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu sëriñ bi doon sëkk tey ëllëg kon nag nañ ko fas yéene liggéey